sax waaye dama koy faral di gën a nettalee ci beneen façon sëñ Basiru daa waxoon ne sëñ Tuubaa daa xam jamono alamu bi zaman bi qawmihi wa bi zamanihi sëñ Tuubaa dafa nekk koo xam ne kenn gënu koo xam jamono ak doomi jamono boo seetloo sëñ Tuubaa xam na ne jamono danañ dem ba nit ñi itte yi àddina dina fëkk seenum xel ngir nga jëriñ leen nag faaw nga defal leen lu am njëriñ te gàtt bu ma juumul jàngi ndeere fii rek maa ngi ko doon wax rek man leen boo xoolee Shakuru Rafi juróom-ñetti bayit la ko sëñ Tuubaa def ba mu paree la mu ca wax mooy képp koo xam ne dégg nga ko faatu boo ko jàngalee suñu borom jéggal ko ñu ne déedéet waaye ma ne ku ko mokkal dem nañ si xalima ak bakkaar juróom-ñetti bayit xanaa lu waaye yaafus man koo mokkal waaye léegi bu ko sëñ Tuubaa defoon téeméeri bayit est-ce que dinañ ci jariñu ba ciy jariñ ko faatu mais sëñ Tuubaa dafa xam jamono loolu moo tax sëñ Tuubaa dafa nekkoon koo xam ne ni mu la daan joxe mbir yi day gàtt day yomb pour nga xam ko loolu nag yaakaar naa bu fekkee dañ koo jël andi ko rek lu am solo la dafa am kul ma ko wax ne ma li nga def fii daa gàtt waaye nag dafa bari lu ma ci gis daanaka ma ne ko nit ñi damaa seetlu ne ci njàngaleem sëriñ bi seen jamono dalee na maytu ngandam téere ñu tiim ko di ko liir boo xoolee kii bi écriture bi dafa rëy dégg nga ko waaye xoolal li mu wax fii damaa bëgg itam ngeen gañewaat ci benn mooy ban du ngeen ko dëddu da ngeen ci jariñoo ba pare da ngeen koy mokkal xam nga nit ki li mokkal day des ci moom te way daa neex a mokkal moo tax sëñ Tuubaa ma way ko ba mu koy way itam teewul sëñ Tuubaa dafa xam li muy jël ak la muy bàyyi imaamul Xasaali da ngay dem ci masaalik muy wax naa su ma nee xultu wala ma ne xaala lil Xasaali su ma nee xultu léeg-léeg li xëyri keneen mën naa am ma jublu ko ci wala ma ne wax naa waaye teewul sëñ Tuubaa am na yoo xam ne ci imaamul Xasaali jëlu ko boo demee ci taxafatul falaasa bi nga xam ne day jàngale xam-xamu philosophe falsafa sëñ Tuubaa jëlu ca da ko faa bàyyi waaye teewul dafa wëlbatikuwaat bin ma waaxitul xudus tortuwaat ñi nga xam ne dañuy philosophie samedi ne tey heure saa yi rek maa ngi koy waxtaane gàtt seen bésu xasida ñoom ñëpp sëñ Tuubaa dafa ñëw wëlbatikuwaat jël la mu soxla la mën a jëriñ waa jamono bàyyi fa la nga xam ne mën a leen a jëriñ sëñ bi da ngay seetlu tey da ngay gis koo xam ne fii lay jóge dem bitim réew lu ne lay jàng indi dañuy wax ne ku jàng langu jaambur sàcc ay culture am lii bokkoon na ci philosophe bi tubaab bi jël amee woon yaakaar naa bu ma jumut 1817 la ñu taxawaloon école bi njëkk a am ñu taxawal ko Ndar jàngalekat ba ba njëkk na jàngale ñu koy wax Zadar philosophe bii la ñu amee woon lu ñu bëggoon mooy dañu ne woon gis nañu ne réew mi pour nga jëlee leen ci seeni culture faw ngeen imposer leen seen langue bi nga xam ne nampuñu ko tekkiwul ni nag ku jàng langue bi rek langue bi dafa bon déedéet waaye mbir mi yow da ngay xool la nga ci mën a jëfandikoo parce que langue dañuy wax ne wasila la mooy jumtukaay bi nag yaa xam na nga ciy jëfandikoo waaye teewul sëñ Tuubaa di wax ne haata wa xayrul ilmi wa xayrul ilmi zawil uqul ilmun muqarribun liman minhu nuqul na ngeen xam ne li ma leen bëgg a wax mooy xam-xam bi gën ci xam-xam yi yéen borom xel yi mooy xam-xam bi la mën a tax a jege yàlla daal di waxaat ne al ilmu maktasaba xashyata al alim fa man xalaa minha fa jaahilun mulim dinaa leen xamal leen ci li ma leen di jàngal mooy xam-xam bépp booy faggu bu dul ni mën nga caa xalaat ba am noo ca doxe mën a ragal yàlla nee na xam-xam boobee boo neenalee beneen ba ca wetam na nga xam ne xam-xam boobu ci biir lay jëm kon ñaari nga gis koo xam ne léeg-léeg mu jànge sax ci beneen langue waaye mooy tax mu mën a jëfandikoo lii sëñ Tuubaa bi lu tax mooy xas naa am jekku na yoon wi xam na ni ñuy jéem a ni ñuy liire wala ni ñuy gëstoo moo taxoon mu wax ne inna allazi lam yaxsa rabbal alamin laysa bi alimin wala afna al funun loo bari bari xam-xam te ragaloo yàlla sëñ Tuubaa ne na boo jeexaloon tàggu yëpp itam riwaaye bu ñu wax nga ne soloo naa ko téere bu ñu wax nga ne jàng naa ko sëñ Tuubaa ne na taxul nga xam dara moo tax kon loolu moo tax bàyyi xel la waaye bokk na ci sëñ Tuubaa bi mu ñëwee li mu ñu njëkk a jàngal ko képp koo xam ne ab jàngalekat nga mooy dalay teg ci wenu yoon da ngay gis boo demee ci école yi manahij ji daa yomb bari trop kenn ku nekk day yore méthode boppam sëñ bi est-ce que bu nu jëloon
xool ci sëñ Tuubaa ni mu ñu tënke xam nga lu mu wax bu ñëwee aleykum bil maliki xiila xaala ji santuma leen ko xam nga lu ma leen sant ngirum imam Malik nii na ngeen ci sukkandiku ate bu ngeen di ate nee leen maa ngi ko sukkandikoo ci Malik jeex na tàkk keneen kuy wax nag loola moom la engagé waaye yow yaa ngi ci Malik xam nga lan moo waral tey wuute gi ak wax ju bari ji mooy da ngay gis kii ne Malik kii ne Safii kii ne nangam waaye yow mi nga xam ne da nga ne dangaa nama jëm ci yàlla da nga ne sëñ Tuubaa nga yaakaar sëñ Tuubaa moom li mu la sant mooy neewu la bul gëstu leneen de waaye nag dama laa tënk li ngay atewoo dee ko atewoo ci ngirum Malik dafa am benn waay ab jàngalekat la dafa fase woon soxnaam ñeenti yoon ñu dem ba yàgg mu laaj ma woo ma laaj ma ko ma ne ko loolu de damaa xamul fase yi nu mu demee ba mu ma waxee ba ma ko seetloo dama ko ne loolu de moom baax de saw ji mu toog ba yàgg mu waxaat ma ne ma man kat sunu daara ja kat laaj naa borom xam-xam ya fa nekk waaye daa mel ni am na xadis bu ñu ma indil ci ki nga xam ne mooy taawis ma ne ko xadisu taawis bi mu ne ma ne ko baax na waaye dinaa la xamal leen ne mu ne ma ne ko sëñ Tuubaa de ci Malik la ñu waxoon damaa bëgg ngeen sukkandiku ci njàngaleem Malik te moo na di ab murit nga te fu ma la fekk téere sëñ Tuubaa yi doon ngay gëstu xiila xaale ji mu ne ma ne ko sëñ Tuubaa dañ cee tëj ñun nag lii la ñu xam ci ngiru Malik la ñu sukkandikoo xadis boobu nag mu ne ma ne ko amoon na yeneen yoo xam ne dalaa indi nasul xadis bi waaye matnul xadis bi waaye nag indilu la dëgg borom xam-xam yi jumhuru ulama ñoom lan lañ ci wax mu ne ma ne ko demaatal ci yeneen téere yi nga xam ne dañuy jàngale mazahibul arbaa boo demee di nga fekk jumhuru ulama fan lañ ca kii waxtaan loolu bu ma juumul defoon naa ci sëñ Saliou Sow sax ay kii yu yaatu waxtaan bu ñu amoon ma mu di laaj ko kon li ma bëgg a wax mooy sëñ Tuubaa li mu ñu tënk mooy fexe ba ki ngay jàngal nga teel koo tënk ci am xelam jëmale ko ci wenn yoon orienté ko mu jëm foo xam ne bu fa jógee loolu dong lay xam dana am jumtukaay mën a gëstu waaye dana xam lu wér ci li mu nekk waaye noonu la ñu tënkee itam ci wàllu tawxiid daal tawxiidul ashari yi na ngeen ci góorgóorlu ngeen sukkandiku ci imaamul ashari tawxiid boobu ngay gis li gën a indi jafe-jafe bokk na ci ñii naan nii ñii naan naa kenn ku nekk da ngay am nooy waxe ñii di ñëw di dugg sa pas-pas léeg-léeg ñu yàqal la ko léeg-léeg ñu ne la toppee gi nangam te moo ne kenn ku nekk am nga koy topp ndax ñaar bu ñu àndee am na kuy jiif bu fekkee nag teg nañ ko ci ni yoon bi alayhi salaam daan jàngale kon Sëñ Tuubaa loolu boo demee ci biir da nga ci fekk yu mel noonu ci liñ ci tënk bi ma ci waxaat muy bu am solo bokk na ci kii jàngale na xool Sëñ Tuubaa ni mu daan indee ay baatam ak baat yi niñ koy jëfandikoo ak Sëñ Tuubaa yan façon baat yi daan jëfandikoo koo mën a doon boo ñëwee Sëñ Tuubaa am na lu muy jëfandikoo ak yow xam na ni mu lay jàngale bu dee ay mag lañu wala ay ndaw lañu wala ay soxna lañu li ma ciy misaal mooy ñaari baat a ngi nii benn bi ci yoonu murit la gën a siiwee donte lu yàgg la ci wàllu tasawuf waaye yoonu murit ñoo ko jëkk a commencé dund wala boog ñoo ko gën a dundal baatu maamal liggéey lay firi waaye boo demee ci mbiri Sëñ Tuubaa boo nee liggéey Sëñ Tuubaa du ko jëfandikoo baatu liggéey bi ñu koy jëfandikoo talabul xalaal kasbul xalaal iltimaasul xalaal aklul xalaal maanaam boo seetloo ki ngay jàngal gis nga jëmmi baat yi ngay jëfandikoo di ko jox baat yooyu mooy defaat jeexintal ci waxam ak jëfam baat yooyu mooy def jeexintal ci waxam ak jëfam moo tax baat yi ngay jàngale yow mi i'daad sa dars mooy leçon bi ngay war a préparer na nga xoolaat baat yi ak bu ma ko waxee ndaw li ma koy jox bu duggee ci jëm ji ban jeexintal lay def ci moom ginnaaw si gën ak lan lay jëf moo tax biñ ne baatub liggéey Sëñ Tuubaa da wax ne talabul xalaal faggalu leew léegi kii liggéey bu déggee ne Sëñ Tuubaa liggéey li mu ko tudde mooy faggalu leew boo jógee di nga xam fi ngay jëm teelu laa tënk ci li ngay faggu liggéey rek nga jóg fekk fee waajoo xam ne dafa yor ay yëfam nga ñëw seet noo ca duggale sa yëf nax koo nax ba jën buñ waxe nga ne damay liggéey ndax dañ ne liggéey ci jaamu yàlla la bokk Sëñ Tuubaa ne la waaw waaye nag talabul xalaal fagoo ko ci côté bu leew déedéet waaye mu ne kasbul xalaal ba tey
sàkku lu leew fàggu lu leew ñu ne waa mu ne iltimaasul xalaal fexeel ba taqoolu leew ba yàgg mu ne akulul xalaal na nga fexe ba looy def ci sa biir bi na leew sëñ bi baat bii koo ko jàngal mu xam lan mooy liggéey liggéey du ay tappale boo gisee réew mi jaxasoo tey lii moo ko waral mooy dañoo delluwaatul ci nii ñuy jëfandikoo ci mbooleem côté yëpp nag liggéey ya fa nekk moo xam ab député nga moo xam ab ministre nga moo xam président nga moo xam sax dangaa nekk chef d'entreprise moo xam loo mën a doon da ngay liggéey waaye la nga cay faggoo na nga xool na nga koy faggoo te xam ne Sëñ Tuubaa la mu ca waxoon mooy talabul xalaal kasbul xalaal iltimaasul xalaal aklul xalaal boo ko defee coow du bari te xam ngeen ne sàkku lu leew bokk na ci liy tax nit ki mën a jaar ci njub waaye Sëñ Tuubaa bind waxut loolu rek daa wax ne wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri waxam sàkku lu leew na ngeen xam ne farata la ci bépp jullit bu mu mën a doon sàkku lu leew farata la ci yow ci lu amul nag ay def leen defe naa wala xalaat naa ne déedéet Sëñ Tuubaa ne nag farata la iltamisul xalaala kulla saatin bi akli yabdul ko daawa taa na ngeen fexe bay taqoolu leew heure bu mu mën a doon nag waxtu wu nekk fu ngeen mën a toog lu ngeen mën a def na ngeen fexe ba taqoolu leew dan lekk gi ngeen koy lekk mooy kamlikaayu njub waaye mooy tax nit ki mën a topp boromam di ko sax moo tax jaamu yàlla mënta mat wala mu baax lu dul nit ki dafa fexe ba tënk li muy lekk ak li muy jëfandikoo léeg-léeg nga fekk nag Sëñ Tuubaa jëfandikoo baat bi ma la wax waaye foo ko gis ci ay mbindam xam na ci ban côté la koy jëfandikoo waat al amalu saalih wala al amal bil maalum al amalu saalih mooy jëf ju baax ci côté jaamu yàlla la ko Sëñ Tuubaa di jëfandikoo seetlu nga ko gis nga bu ko jëfandikoo ci lii ñuy def nii dem fee jaay ak jël ak yeneen ca la gaa yi dugale nga ñëw ci côté jaamu yàlla mu ne na nga xam ne nag lii moom sa borom kese moo ko moom nga jàkkaarloo kon al amalu saalih door jël baat bi nag ne kon liggéeyee ngoom kon liggéey bi ngay liggéey ba jàkkaarloog sa borom fexeel mu sell wala al amal bil maalum li ngay jëf na nga fexee xam ba li ngay jëf nga xam mooy lan Sëñ Tuubaa door a jël baat bi tuddee ko loolu nag léegi da ngay xool Sëñ Tuubaa li mu ñu jàngal ak baat yi ni ñu ko jëfandikoo ak fi ñu teggal baat bi ba tax na kon teewul sëriñ bi jëlaat beneen baat muy baatub xidma bi ma leen waxoon ne leen boo demee ci biir yoonu murit ngay fekk ñu ëpp luñ ko jëfandikoo lan moo di alxidma ni ko Sëñ Tuubaa jàngalee muy baat bi mooy isaalul xayri ilal muslim ibtixaa wajhillaahi fexe ba aw yiw nga jotal ko sa mbokkum jullit waaye nag sàkku ci ngërëmal yàlla kese bilaa mën nin wala azal doo ci nekk naan bu dul woon ak man wala sax nga ko ciy santaas Sëñ Tuubaa nee na déedéet xidma bi du lool bi loolu nag mbokk yi boo ko seetloo moo nu dajale ci daara ji moo tax ma ne bu ñu nee baatu méthode bi Sëñ Tuubaa daan jàngalee tënkuma ko ci ne daara ja wala école ba waaye lii boo dem Sëñ Tuubaa wane na fam njànglee côté boobee bu ñu fa exposé njàngleem Sëñ Tuubaa kenn ku nekk la nga war a xam ak na nga war a defaroo da nga na defaroo la nga war a defar da nga ko defar ña fay daje mooy ñi nga xam ne ñoom la ñu jiital ñooy jàngale wala ñoom li ñu gis di leen roy ci aw doxin ak ñi nga xam ne ñoo fay ñëw di roy ci ñoom wala ñu jàng ci ñoom ak barab ba ñu daje waaye ak la ñu leen di roy loolu loolu moo tax Sëñ Tuubaa baatu xidma daa dem ma xam ne wasilatun faaliya min wasaili tarbiya mooy li gën a efficace ci nga mën a fexe ba defar ruuxu nit mooy tarbiyatu ruux léegi boo ko seetloo lépp dafa jëmoon ci màddiyeen mooy matière doomu aadama bi jëmam waaye spirituel doomu aadama ngir nga defar ko foog nga seetal ko ay matuwaay ak ay jumtukaay kon ñaar yi yow muy jàngale na nga bàyyi xel baat yooyu ban moo ci mën a defar màddiyeen muy matière nit ki waaye tam bu ñëwee spirituel am muy ruuxam moo tax Sëñ Tuubaa xam ne jubluwaay bi gën ci jubluwaay yi mooy fexe ba defar nit ki ci ruux ndax xam ngeen ne Yonent bi alayhi salaam da ko waxoon ne ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi keroog la taxaw ne ala man kaana saxibana li taalumi fal yansur li nafsi kon képp koo xam ne dangaa xalaat ne rek dangaa am weneen doxeen bu bokk rek wii ma bëgg a doxe tey bu yeboo nga wax sëb saag
wal yawi li jinsihi waaye nag wa man araada ma araadna fal yasi bi sayri ku bëgg nag nii nu doxee booy bëgg nga commencé. moo tax kon baatul xidma boobu Sëñ Tuubaa da koo jël commencé di ko jëfloo ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon ndax mooy dalluwaay bi nga gën a mën a defaree nit ki ba mu doon ki gën ci nit ñi. dana xam boppam dana xam ni muy doxale ak boppam waaye dana xam ni muy doxale ak nit ñi dina xam ni muy doxale ak borom. nit koo def ci lii moom nag ci moom yi yaakaar naa def nga ci nit defar nga nit ku baax koo xam ne fu mu toog xam boppam ñi mu nekkal ñu xam mooy kan ci ak nit ki waaye yàlla mi ko sàkk dana xam cër bi mu war a jox yàlla. lii moo tax Sëñ Tuubaa baatub xidma mu tànn bokk na ci mooy xam na ne moom sëriñ bi xidma léeg-léeg sax mu dem ci jëmmi yaramu doomu aadama waaye da koy sawarloo ba mën koo défendre daal koy dàqal ak tayal. xam nga nit ki yëngu dana dàqu ak tayal dana dàqu ci moom. moo tax sëñ Mouhamed Mahmoud Niang daan wax ne Sëñ Tuubaa kenn masta toog loxoy kese fi moom ak loo mën a demee ak loo mën a mel loo màgge Sëñ Tuubaa boo ñëwee dina am lu mën a jëfloo donte sax da lay farloo ay bant Sëñ Tuubaa dina la ko def loolu. sëñ Mor Makumba Kan siin lay kan la jóge woon mbërum làmb la woon daa ñëw fekk Sëñ Tuubaa ak mag ñi am kuy dem di suli ëpp sëñ Mor Makumba bi mu ñëwee bis bi mu ñëwee la toog bi mu nee jag xool kii suli ëpp gi mënu koo suli sëñ Mor Makumba ne bërëb daal di suli ëpp ga daal di koy gàddu daal di maa di mbër kaamil maay mbër waada Sëñ Tuubaa ne ko hakaza Mor Makumba yaa di mbër kaamil yaa di mbër waada keroog la ko Sëñ Tuubaa siixal. Sëñ Tuubaa kenn du toog loxoy kese fi moom loolu ci xidma la bokk. waaye teewul itam ak li yan Sëñ Tuubaa da lay liggéeyloo ci am xel muy xidma lu tax mooy day fexe ba defar sa xel nii ba ngay jëf-jëfi nit ba xam nit ñi ni ngay jaxasoo ak ñoom ak ni ngay jëflante ak ñoom. loolu liñ ciy misaal mooy am na sëñ bi doon defar café fii café gaa ngi nii fii mu toll nii kii xidma magul lii muy def lii fu ngeen ko gisee lu ci yoonu muy Sëñ Tuubaa moo ko saxal ci mag ñi daa bokk ci ni mu daan yare du bàyyi kenn mu toog loxoy kese moo tax day tam ay baat yoo xam ne baat yooyu lay jël jox leen ko fu waaye mën a jëm da nga liggéey ci ñi nga nekkal waaye di nga dund njàngleen Sëñ Tuubaa ci li nga nekkal Sëñ Tuubaa day nekkal sa professeur ci biir li nga nekk. waaye nga gis am ci ñoo xam ne bu ñu ñëwee la ñuy féeti woo mooy basan yi lal basan yi fexe nu ñu organiser ñii lu ñuy fexe mooy dañuy contrôler programme bi ni muy doxe ci daara ji loolu du xidma yow sam xel nam nañ ko ba nga mën a jëflanteeg nit ñi li nga war a def kenn du la ci soñ waaye bokkaat na ci Sëñ Tuubaa baat bi ba tey mooy da ciy saafarawaat jàngoroy xol. sëñ bi xam nga ne ci doon sëñ café gii agré nekkul ci xolam ki sañ jël basan yi lal ko agré dañu ci xolam ki nga xam ne mën naa jël tey daara ji am lu mu aye mu jël benn mbattu taxaw fële def nii di yëngal kooku xam nga ne gré dañ na ci xolam. yii ma leen wax yu baree ngi ci yoo xam ne baatul xidma xoolal Sëñ Tuubaa ni mu tënkee woon ay baatam moo xam ku muy waxal la bu lay jox baat yi da koy tënk ba mën laa jëriñ ci ni mu la koy jox waaye moo xam ñi muy jàngal la moo xam ñi ne dañ koo yaakaar la ak fu ñu mën a jëm. moo tax daana ci soñe ne wasur xiyaaral ulama waqdimhum lillahi jalla kulla xiin na nga siyaare borom xam-xam ni di leen fexe liggéey ci jamono bu nekk. wa haysuma saahabta qawman fi safarin fa kun muaynahum ala kulli watar waqdimhum wa raa'i rawaahilahum ba na mu àggi. nee na saa yoo àndee ak ay nit ngeen tukki nee na nga góorgóorlu ba nekkal seen Baay Faal nooy nekk seen Baay Faal nee na dee leen liggéeyal fexeel sax yow féetewal garde bagage yi ak yenn bagage yi kooku agréé ci moom ca ngeen gis nag ak Baay Faal mën a juddoowaat ci biir yoonu murit nekk loo xam ne lu garaaw la mënoo koo fekk fenn fu ni ci yoonu murit te foo dem mbooloo moo dem mën nga ne Baay Faal bokk na ci ña fa gën a woyof lu tax mooy nangu gi ak woyof gi kon yooyu daa dellu si waat ci lu jëmm ci loo xam ne mën nga koo fekk ci biir baat bi moo tax mu wax ne tuuba li abdin muridin sadiqin lahum bi xidmatin la jëkke aw bi xubbin aw hadiyat door ko caateg kon xidma boobu ginnaaw bi nga bëggee gaa yu baax yi bi xidmatin kon xidma lu jafeel waaye lu am solo la parce que ki koy def
léeg-léeg da koy defal mbokkum jullitam léeg-léeg bu fekkee da nga amul rëy ci sa bopp doo ko defal kenn parce que da nga naa gën waaye Sëñ Tuubaa jëmmi baat bi mu koy jëfandikoo daa génne ak rëy ci ñoom moo tax mu ne yowmal xiyaam bu suñ borom tegee balaas yi ba ñu taxaw bis biñ nee na dana wax ab wootekat ne ko wooteel ma neel ana ñi daan liggéeyal seen mbokki jullit ñi te yàlla tax ñu ne ñoo ngi nii mu ne daw leen ngeen dugg aljana du ngeen am ay coono du ngeen am ay taxawaalo daw leen ngeen dugg gaaw kon liggéey sa mbokkum jullit lu ama am solo la te alayhi salaam daa wax ne sayyidul xawmi xaadimahum ki gën a nekk sang ci biir nit ñi mooy ki taxaw di leen liggéeyee moo tax sëriñ bi daana ñaan naan wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina bana mu àgg kon ñu bàyyi xel ne yii Sëñ Tuubaa doon tënk ci ay baatam ak ni mu xamee woon waa jamono